asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki taalib yi fi teew yëpp ngir dundal bis bii nga xam ne moom mooy Kazu Rajab di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab. muy bis boo xam ne ñaari ngëneelu suñu boroom subhaanahu wa taala daf cee feeñ. bi ci jiitu mooy ak Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Xaadimu Rasuul sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne ci bis bii la ko suñu boroom nga rasulullahi jox Xaadimu Rasuul muy yërmande di gëneel di yiw di leer di barke di xeet li ko itam mel ni asamaan su siit bi di nawet bu baax te barkeel boo xam ne lu ci waay jibu sax te barkeel mu doonoon itam yërmande ci murit yëpp nekkoon itam yërmande ci jullit ñëpp ña nga xam ne jamonoonte woon na ak ñoom ba ci sax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ginnaawam ñoom ñëpp baatinam ak leeram ak barkeem dab na leen ba mujj ñu ñëw ginnaawam sax bëgg ko ni ko ña jiitu bëgge woon wala na ko raw ngir cir ba mu amee ci yàlla ak ci rasulullahi ak ci sayxul xadim am ko itam ci xoli murid yi yëpp nekkul yërmande suñu boroom ci kaw suuf ak njéggalal suñu boroom ci kaw suuf aku xeet leen te loola lu nekk la lu sax la ba ci suñu jonni tey jii ndax suñu boroom am na koo xam ne ku fa egg ci moom ku fa toll ci moom dootoo dee ba mukk dangay dund ba faw te saw yaram nag bu demee ba sonn dees na ko noppal waaye ngay dund ci weneen yaram bu gën a màgg gën a mat gën a dëgër gën a am kàttan gën a am doole dégg-dégg bu yaatu ak gis-gis bu yaatu ak itam tànk bu gaaw boo xam ne mën ngaa dem fa gën a sori te mën gën a gaaw ngir feeñal ko yërmande yàlla ak ndimbalam ak xeetaleen fu ñu la wooyee ñaan ci sa barke suñ boroom yabal la nga dem xeet bi bismillahi taala loolu awliyaa yi buñ dee dund dañ koy man buñ leen gisatul dañ koy man buñ leen gisatul ci saayir wala boog boroom gis-gis yi nga xam ne gudduñu buñ leen gisatul ndax boroom gis-gis yu yaatu yi dañ leen di gis ba léegi ñuy ñaan suñu boroom mu yokk leeram te taas ñu ci barkeem di bis boo xam ne nii itam jeneen yërmande moom it daf cee feeñ ndax mooy riñaanu rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir jëm ci suñu boroom subhaanahu wa taala moom ma nga xam ne mooy ak sotteem te bam ko ko wooyee te yabal ndaw lu mu wóolu woon lool muy ruuxul amiin yónni ko ci ku ñu wóolu muy muhammadul amiin waral ko itam te fas woo xam ne moom it ma nga tudd al amiin ñetti amiin bàyyi koo suuf jëm koo asamaan ginnaaw buñ jaaree ci xut ba sallallahu alayhi wa sallam jiite fa anbiyaa yi ak mursalina yi foofee fa lañ jóge ngir yéeg ci asamaan insha allahu waxtaan wi nga xam ne defoon nañu ko ci riñaan bi bari na ngëneel lool bari na ay